Mbokki Sénégal, ñu ngi amaat mbégte bu baax di jënoog yéen seen rubrique wax suñuy xalaat. Yéen koy defal saa su ne di seen concitoyen El Hadj Fall moo nekk taskatu xibaar. Alors ngeen xam ko nag muy rubrique boo xam ne saa su ne dañ fiy waxtaanee lépp loo xam ne jëm na si actualité nationale. Tey ñu fas yéene waxtaan si li nga xam ne génn na leen koy ñëpp ngeen xam ko, muy les élections locales. Alors ngeen gis résultat provisoire yi, tendance yi nga xam ne jot na ko joxe, rawatina jëm si les grandes villes, fu deme nekk Dakar, Thiès, Kaolack ak Mbakeek, Diourbel. Alors man nag jàngat bi ma si am tey bëgg si wax suma xalaat mooy maturité bi nga xam ne askanu Sénégal am nañ ko si, xam nañuy voté, mën a lire ay enjeux, waaye itam mën a décortiquer ay messages, waaye mën a envoyer ay messages. Parce que xam nga fu mel ne Dakar en 2014 bi ko taxawu Dakar di jël, gis ngeen benn maire bu bokk APR moo si nekkoon, muy le maire Abdoulaye Diouf Sarr, bi nga xam ne tey Seydina Issa Lay Samb moo ko gagné. Ñi si des ñëpp xool leen en 2022, daanaka ñi ànd Khalifa Sall boo koy compté motuñu 5 maire wala si lay toll. Ñi si des ñëpp transhumé nañ, gëmloo woon président ne ko ñoom kat ñoom moom dëkk yooyu bu ñuy dem dañ leen di yóbbaale. Tey fu mel ne parcelle Assani di un exemple boo xam ne dañ fa war a taxaw bu baax. Fu mel ne tey Diédiewaay nekk exemple boo xam ne dañ fa war a taxaw bu baax, waaye itam fu mel ne Thiès. Parce que parcelle Assani Moussa Sy ñëw na, jox nañ ko PCA port, donc mu jàpp ne moom am na ay moyens ba bu demaatee élection rek benn daanaka jeu lay doon, day ñëw rek gagné ko jàll. Tey ki ko gagné mën naa ne ñu bëri xamuñu ko sax si parcelle, dañu ko sanctionné parce que tout simplement li ma gëm mooy du moom kese bëri na, dañoo jaay askan bi wala dañoo wane visage ngoree di. Parce que ngoree di mooy nga ànd ak nit di ko tagg, di wane ne kii da koo jaay doole, di wane ne yow diw nga àndal, nga xëy suba rek mu nekk si jafe-jafe rek nga nu ko fa ñukk dem ànd ak parti au pouvoir, jël say raison nag teg askan bi na tekk di la xaar. Fu demee nag si Padoua Bande Diop ak feneen ak feneen, yooyu yëpp ngeen war si jàngane askanu Sénégal bëgg nañ politique torop, mais bañ nañ torop koo xam ne boo leen di jiite doo vané ay valeur. Tey dañu sanctionné anti valeur donte am nañ message bu bëggoon a envoyé le président de la République. Moom nag mu nekk koo xam ne moo si war a njëkk a def jàngat moom njiitu réew mi, que lii politiciens yi di gëmloo nit ñi, nga xam ne tey ki nekk sa parti au pouvoir di sonn sax presque doo ko jox benn importance, mais benn nit bu jiitee benn maire, benn maire yi di moins, nga jàpp ne même boo ko doon jox xaalis jox ko poste mu ñëw rek après foofu jeex na yàq moom. Tey Sénégalais yi war nañ ne loolu amul, te jàpp naa ne ku mën a politique nga danga si def jàngat bu baax. Xoolal tey un puissant DG comme Lade Diop ki ko gagné, xoolal tey un puissant ministre comme Abdoulaye Diouf Sarr ki ko gagné. Askanu Sénégal ñu ngi leen di wan ne yëf yi du yor ay poste de responsabilité. Atu Sénégal ñu ngi lay wan ne yëf yi du yor xaalis, donte boo yoree xaalis di ko maye ñoom ñëpp mën nañ xëri chaque jour di fees sa kër di la tagg, waaye bis bu tànn jotee mu leer na ne kii ñuy tànn kat moo war a dans juróomi at wala dans 6 ans yor suñu commune bi dañuy tànn koo xam ne am na valeur. Parce que da ngeen di def yoo xam ne da ngeen di woon nit ñi carrément ne ñun daray ngor wala éthique wala moral amuñu ko, da ngeen leen koy woon ouvertement ba pare jàpp ne wëy askan bi après ñoom dañuy toog. Loolu garaawul quoi, parce que ñun Sénégal askan bu amnésique lañ yor, dañu gaaw fàtte. Non, askan bu tey lañ yor, bu mën a tànn, bu xam fi muy waxee, te mooy sa urne ba.
bu ngeen di def seen caravane yi, bu ngeen di def seen meeting yi, day fees dell. Ngeen jàpp ne yéen lañu àndal. Fekk ñoom léegi li xew mooy nañ dem jëli suñu xaalis ndax ñoo ko moom. Loolu la ñuy wax. Tey bu ñu demee si ngañ bàcc si bañ gàcce yi, tànn ku leen neex. Am na ñoo xam ne sax lekk nañ sa xaalis, vote la sanction te xamuñ sa kañ voteel. Bëri na Dakar gii, bëri na fi ñoo xam ne ñañ voteel xamuñu leen sax. Mais nañ wut a yeewi askan bi rek parce que ñoo mën a daan kii, parce que kii du nitu gor, parce que kii li muy wax du ko gëm, parce que kii politicien la boo xam ne ñun ay xar lañu jàppe. Thiès nag moom mooy daj dëpp gi, Idrissa Seck pendant 20 ans musoo perte sa bureau de vote. Tey boo tëddee nelaw ba yeew waxtaan ak sa ngegenaay, di nga xam ne lenn képp moo la ko xañ muy ñàkk a sàmm sa kàddu. Parce que yow Thiès sa fief la. Tey buñ demee ba woon la ginnaaw, amul dara loo leen def lu dul ñàkk a sàmm sa kàddu. Parce que Idrissa Seck bi ngay nekk PM def ko lu bëri Thiès. Sa ministre Yankuba Diatara lu mu mos a taxaw saboté ko bi mu nekkee si nguur gi, taxawaan na rafetal ko. Dem na buy wax si président Macky Sall da ngay jàpp ne kii ab yonente lay waxal. Di ko tagg tellement que ndeysaan xamul ne nit ñi ñi ngi woon ak ay vaaram tekk. Parce que yéen ñu bëri si yéen jamono bi da leen a dépassé. Da ngeen a jàpp ne bu ngeen demee si émission yu mag yi, ñu def leen à la une journaux yi, askan bi dañu consommé loolu. Sénégal weesu nañ foofu. Tey sama maam jë sa kër ga sax xam na Facebook, waxuma laa gone gi doog a judd. Tey amul média yi lu ñu yóbbu les réseaux sociaux, amul. Communication bi ngeen def si élection locale yi, xam ngeen ne bu fekkoon ne communication bu ñuy consommé la si les médias yi nga xam ne mooy médias traditionnels yi, bu fekkoon ne moom la nit ñi di consommé, xam ngeen ne sax da ngeen di gagné. Tout le temps télé yépp, journaux yépp yéen a si nekk. Gone yi nekk si réseaux sociaux yi, ñi amul moyen ndeysaan bu ñu xëyee di live si réseaux sociaux yi, di def ay direct si réseaux sociaux yi, di wax seen i programme parce que mënuñoo dem si télé yi, mënuñoo dem si rajo yi. Tey ñooñu ñoo leen gagné. Ma gis nag li ma gisoon 2009 mooy benn bokk yaakaar dajaloo def conférence de presse pour xam le ne ñoom ñoo gagné ñoo majoritaire parce que sur les 557 communes waaw ñoom ñoo gagné majorité bi. Yéen a ngi def lii waa PDS doon def en 2009 bi leen Ségil Sénégal di gagné si ville yu mag yi. Te c' est très dangereux parce que lii ma gis da ngeen a bëgg a dugalaat si bopp président ne ko kat affaire yi amul solo, ville yu mag yi rek lañ perte, mais sur le plan national bu résultat yi génnee mënu leen a am 50% des suffrages valablement exprimés gëw mu ne di ngeen am 50%. Kon bu ngeen bëggee président da ngeen koy wax ne si def jàngat, xoolaat politique am, xoolaat nit ñi mu àndal, nit ñi mu àndal tam xam ne askan bi da ngi leen di bàyyi xel. Xam nga li xew yëmbal, c' est inacceptable. Baara Gueye un jeune maire opposant def bilan boo xam ne ñi nekk si pouvoir bi sa amuñu ko. Amadou Ord day jóge fële rek nekk na ministre de l' économie rek, waaw day ñëw rek déjjati ko quoi, teg ko fa si koo xam ne toog nga 30 ans jaaroo fa. À 2 jours des élections, xaw ma 3 jours nga jël 100 millions yoo xam ne président ko joxe, nga koy def si yëfu yàlla nga politique ko, jàpp ne 100 millions yooyu nit ñi xamuñu ne sama dërëm a ngi si, dërëmu waa yëmbal a ngi si, dërëmu waa keneen a ngi si. C'est à dire acte yi ngeen di posé nit ñi di leen si jéppi, ngeen jàpp ne yéen a rey gaay ndeji. Man nguur gi laay waxal tey ah, parce que ñoom ñoo jar a waxal, parce que ñoom ñoo yor réew mi, ñoom ñooy définir la politique de la nation, ñoom ñoo war a joxe les bons exemples. Mais man pour man ni ma gisee dëkk yu bëri voté ko dañ leen a bëgg a wan ne ñoom faale wuñ nga yor ndombal tànk yooyu da nga leen di defal. Man Macky Sall li tax ma xam ne ma jàpp ne dana si am jàngat mooy gis nga Fouta Guèye gagné dëkk yu bëri dafaa def lu bëri te seen maire yu bëri dañuy liggéey. Fii nag maire yu bëri dañuy raaxloo si bilan président ay promovil ak yooyu naan waay ñoo, mais nit ñi dañoo dépassé foofu quand même. Nit ñi dépassé na fu ñu leen di joxe information rek ñu ñëw consommé ko. C'est revenu, il faut que ngeen xam loolu, il faut que ngeen xam loolu. Te ñu bañ la dugal si
maire bes yi buñ leen bàyyee ñu déroulé risque lañu doon si ñun maire bes yooyu sénégalais yi ñoo leen tànn comme niñ tànne woon benn bokk yaakaar en 2019 moo tax njiitu réew mi ña ngi lay ñaan bàyyi leen ñu déroulé jàppale leen parce que dama gëm ne à partir de tey jii mën nga am way bu rafet mën nga génn par la grande porte mën nga nekk président bi nga xam ne da ngay dugg si histoire te mooy fexe uuf ñëpp organisé waat sa parti ñoom ñu xam ne nit ñi dañoo yeewu Sénégal dañu toog seen i kër rek ngeen di defi caravane gone yi di leen topp ngeen di defi meeting muy fees bu vote jotee ñu ñëw vote ku leen neex léegi nag bu ngeen xamul loolu jàpp ne da ngeen di génn defaat ay manipulation wëy ñu ñoom majoritaire 45 départements ñoo gagn 32 yi ngeen jàpp ne loolu mooy analyse bi ngeen si war a def acca bu fekkee noonu ngeen ko gisee acca mais Sénégalais yi jàpp leen ne lépp lu ngeen teg ak lépp lu ngeen wax ñi ngi koy settantal benn par benn may mujjee nag ñi nga xam ne ñoom lañ fal ñuy ay maire yu bees ñoom tamit ñu bañ a jël yëf yi jàpp ne dañ leen a far si maire yi pour ñu xeex état noonu démembrement état ngeen il faut tout faire ba collaborer avec l' état si seen wàllu liggéey bu ko defee askan bi jariñu nguur gi bañ leen a fakkastal président Macky Sall résultat yi mu def ci jàngat bu am solo xam ne doomu aadama yi du ay moyens ki ay nekk ministre ki ay nekk DG moo leen gondi Sénégal loolu gondiwu ko Sénégal yëg ko moo ko gondi Sénégalais jox ko cër moo ko gondi Sénégalais xam na yow nitu kaddu nga moo ko gondi mais benn leneen lu ngeen fi def day gën a ñaaw si yéen te 2024 soriwul te jàpp naa ne le président de la République Macky Sall dana def lu mu mën pour dugg si histoire mbokk yi loolu moo nekkoon seen rubrique wax sa xalaat ak El Hadj Fall Xouma maa ngi leen jox dig daje si beneen numéro jërë ngeen jëf